asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Yéen njabootu ma Abdou Khadir Thiane gi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara ziar bi ñu ciy jiital sëñ Mouhamadul Mountakha xalifatu am li taifatul muridiyya di ñaan yàlla yàggal ko fi mu wér lool te ànd ak taalibe yi te lépp dëppoo ngërëma suñu borom dëppoo ngërëmal yonent bi dëppoo ngërëma Serigne Touba ñu ñëwoon fii tey nag ñun njaboot ak mu Abdou Khadir Thiane gi ànd ak xalifatu sëñ Abdou Khadir Thiane mi sëñ Amdi Moustapha mu sëñ Abdou Ndaam mu sëñ Abdou Khadir Thiane ñu ñëwoon fii nag doon ziyaara si doon feddali suñu taalibe ak suñu kóllëre suñu digganteeg suñu sëñ Tuubaa di ko jaar ci xalifatu am sëñ Muntaxa ñu ñëwoon fi doon sàkkuwaale ndigal ci bis bi nga xam ne ñi ngi ko waseene taxawal ci weer yi ci kanam muy dimanche bi jiitu ba ca topp ci weeru janvier ñu bëgg ko fas yéene def ngir sant ko sëñ Abdou Khadir Thiane mi ñu booleeg sëñ Tuubaa mi ñu defal loo xam ne mënuluñ ko suñ bopp ndax moom moo liggéey ba mat ñu ñëw rek ngir añ ngir yaatal ñu ànd ak kon sëñ Amdi ñëw ci sëñ Muntaxa laaj ci ndigal yàlla defal ñu tawfeex ñu am ci ndigal gën a kawe njort lañ yaakaaroon ndax ñëw nañ agsi ba ci moom laaj ci ndigal mu jox ñi ci ndigal soññ ñi ci muy bis bi nag bisu boppam la te bu ñu demee ba gën koo jegee tamit nañ ko fàttali ndax bisub sëñ Abdou Khadir Thiane mooy bisub sëñ Touba te bisub sëñ Touba ab bisam la kon loolu moom lañ jël si woon tey di sant yàlla di ñaan yàlla nañ yàlla yàgg ñëw di fi laaj ci ndigal di ko fi fekk bokk ànd ko taalibe yëpp waaye ànd ak suñu xalifa bi ak mboolem waa kër gi ak taalibe yi fii daal mbokk yi ñoo fi xalifa bi moo fi ñëw ànd ak mbokk yi ak taalibe yi doon wut ndigal may nañ yàlla dimbal ne taw weex ba am nañ ko lu kaw suñ jot loolu lañ wane woon nañ ko jottali ba ñëpp dégg ko di jëm ca bis ba nag ni ko dan rek tàmbalee ci Sëñ Abdou Khadir yam ci moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mooy ni ko sëñ Aliou noonu la demee yàlla dimbal na egg nañ ci sëriñ bi dénk nañ ko suñuy loxo dénk nañ ko njaboot bi ñaan ko ne ko kóllëre gi maam borom Tuubaa seqoon nag maam Abdou Khadir kóllëre googu la ñu yeesal suñu diggante mu nangul nu ko bu baax a baax ne nangu na kóllëre googu nangu naa ko bu baax te itam ñaanal nañu ci bis bi itam wax nañ ko muy dimanche bi njëkk ci janvier bu dellu see moom ci lañ koy màggal mu ne ma buñ ca eggee nañ ko wax sëñ Fallou mu yëgal ko sant nañ daal bu baax a baax mboolem yëpp itam sant nañu mbokk yëpp sant nañ leen ndax li suñ ko amee gone yi ñoo ko organisé kon ñoom ñi ko organisé bañ mën a egg ci xalifa bi cant gi yëpp day wëlbatiku dellu ci ñoom waaw en l'occurrence Moustapha Cissé ak ñoom sëñ Xaas yi ak sëñ Cheikh Gueye ak ñëpp rek ñi nga xam ne yéen a seq liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di leen gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom nag yàlla may nu ko sëriñ bi ñaanale ñu jàppee ko noonu rek ba egg ca bis ba incha allah ñu koy soññ ñëpp léegi nag kenn ku ci ne foo mën a ne nekk fa ambassadeur u sëriñ Abdou Khadir lu ñu war a yëg yëg leen ku war a yëg yëgal ku war a wax koo war a waxal moom yëf yi yaatu na bàyyi wunu kenn du xarit du wëllëre du mbokk du taalibe du am di jàmm ñëpp la ñoo ci bokk waaw bisu sëñ Abdou Khadir ñëpp a ci bokk yaatu na boo demee Tivaouane fekk sëñ Abdou Khadir boo demee Ndiassane fekk ko fa boo demee foo dem ci Sénégal fekk fa Abdou Khadir kon Abdou Khadir yaatu na yàlla na yàlla may nu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare kenn ku ci nekk ci turam ak santam ndax bu dee am na ku war a jaajëfal mbooloo mi man la war a doon ndax depuis bi ñu sosee commission bi ba léegi suñu am di jël ma teg ma ci boppu njaboot gi ñuy liggéey ma ànd ko ak sama rakk yi nga xam ne ku mën na ci jugal mu jóg kon bu affaire bi réussir ba tollu fii gone yi xam naa seenu taxawaay bu baax lii sëriñ bi waxit nañu xam ne aw sas la ci ñun dañoo war a jug commencé waat liggéey aw sas la ci ñun kenn ku ci nekk nag na nga xam ne nii ne ko sëñ Abdou daa defee daawut yendal fenn wala muy fanaanal fenn war nañu ci moom ba ngëneel yi ñu jëli ci Sëriñ Tuubaa ñun itam ñu jot te sëñ am diit suñu borom yàggal ko fi lool te it mu mel ne ñëpp dajewul waaye buntu kër bu nekk rek mën nga faa tànn koo xam ne jëmmal na fa sëñ Abdou Khadir Thiane te sëriñ bi it ci ay waxam wax na ci diggante bi gàtt na waaye wax na ci yu bëri ndax nee na bu ngeen jàppaatee bis bi na ngeen ko wax Sëriñ Fallou mu wax si ma ko te it nee na kóllëre gi téye naa ko te fonk naa ko te sàmm naa ko bi ñu ko xamalee it ne ko sëñ Abdou Khadir Thiane moo daan ñëwal Sëriñ Tuubaa mu ne lu ma xam la kon comme lu mu xam la xaj na boo toggee jotaay Sëriñ Tuubaa yi surtout weeru safar bii am na ci loo xamante ni
ñun ñoo koy xam ak mag gi mu doon kon nag yàlla na jotaayam yàgg lool sëñ am di ñi àndaloon liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ci bureau bi fenn fu ci nekk soññ laa leen mën a defaat waaye di ñaan suñu borom dolli leen kàttan dolli leen wir waaye dolli leen mucc ba fi ñu bëgg a yóbbu liggéey Sëñ Abdou Khadre Thiane bi ñu yóbbu ko fi te kenn ku ci nekk foo dem na nga doon soldaaru Sëñ Abdou Khadre Thiane ñu ngi nuyu suñu nijaay am di mii nga xamante ni moom la fi Sëñ Abdou dese ci ab jarbaat di suñu def wala ñu wax mukk te yëgaluñ ko wala waxuñu ko ñi nga xam ne nii waroon nañoo teew te teewuñu ñu teewal leen lii ñu fi jëlee yàlla nañ ko séddoo ñoom tam doon suñu texe tey ak bu ëllëg ci barkeb Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Khadre Thiane wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital sëñ am ci nuyoo bi di am kontaan ak mbégte lool nag bi ñuy siyaaree sëñ Muntaxa siyaar bu neex buñ ko siyaare ñu xamal ko ni ko ñooy sëti Sëñ Abdou Khadre Thiane mu kontaan ci lool békki lool ni bi ma gisee sëti Sëñ Abdou Khadre Thiane bir naa ci ñu di sant yàlla bu baax nag di sant yàlla di sant Serigne Touba mi nga xam ni moom la Sëñ Abdou Khadre Thiane àndaloon te fas yéene góorgóorlu rek aw ca tànk yam awoon barke Sëñ Touba yàlla nañ ko yàlla defal ba li mu amoon ñu am ko noo ko suñuy sët ak suñuy sëtaat yàlla nañ ko yàlla defal tam ànd ak wér ak xéewal ndax xéewal yi nga xam ne si moom lañ ko war a defal yàlla nañ yomb yàlla nañ yàlla may wér may nu kàttan xéewal yi yomb ñu defe ko te am ci ngërëmu Sëñ Touba jërëjëf. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen bala ak di leen balo ak di fas yéene doon taalibe bu Sëriñ Touba gërëm nuy fasaale ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ci bisu maam Abdou Khadre Thiane bi nga xam ne sunu bisa ndax sëñ Abdou Khadre Thiane day loo xam ne lu yàlla saa borom dimbalee ñii mu bokk la ndax moom daa ñëw ak ndabam ci Serigne Touba mu duyal ko duyaale ñi nga xam ne sa yàlla dogal nañu bokk ci ñoom ndax mooy lii di ragalaat gi nga xam ne nooy sët yi ñu ñëw ci moom di sëñ Abdou Khadre Thiane ci defaroom ñu ne ciy defar ba sëñ Muntaxa mu baax mii Mbàkke yàlla nañ yàgg a taxaw ak moom ba àjjana ci barke Rasulullahi yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci jigéen ñi di leen soññi sama mbokk jigéen ñi waaw noo ngi soññi suñu bopp tey soññi mboolem ñun ko bokkal di soññi jigéen ñi ci bis bi ndax li fi nekk mooy lii rek kenn ku ne daal li ñuy wax maanaam boo dee mel ni da ngay mbubb bu ñu jàkkaarloog yow di la séen ñi ngi xool sa mbubu rafet waaye bu saa borom dogalee nga ñëw sa jëf la ñuy xoole sa jëmm kon noo ngi ñaan nun ñi bokk ci Sëñ Abdou Khadre Thiane yàlla teel ñu nii nu ko bëggee nun amee ko ne te jekkoo ko ne te fas yéene góorgóorlu te doon pas-pas boo xam ne ci biir pas-pas boobee da nga yaakaar ne yow dong yaa war a def yaa war a waxit maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp maa yaay soxna si Thiane mu ne xarit mu ne ko Mbàkke mu ne ko xarit mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama laa bëgg keppaar Sëñ Touba ba nga xam Sëñ Touba ma doo lay wax sa bopp xarit mu ne am na ko xam Sëñ Touba ñëy xam say bokk ñëw te xam Sëñ Touba ñëwee su ma la yaree fii ba xappale Sëñ Touba ba xamal la ko su ma jëlee say bokk la nga am li nga am loolu ñu jàll xale léegi sama yaay nee na moom yóbbu reer mais mu ne jëyi laat ba ne ko wax na ndax mu ne ko Mbàkke mu ne ko mu ne ko réew Abdou Khadre Thiane moo nekk nii mais Sëñ Touba di jëyi laat mu ne ko luñ ci dawal ne soxna Njaxal ne ko jàng caan luñ ci dawal sama yaay ne ko defe naa naqalal Sëñ Touba ne ko xanaa naqal di ñaxal la fekk baax soo demee la Abdou Khadre ni ci def ndawal ni sama yaay ne man ma noppi jóge yaa mato bu ma koy ba defee ca ndawal léegi def ndawal maa ngi ci def ndawal tuuti wax la ko wallahi xam ko yu bare naan wax ma nga dégg waaw yow kay incha allah dinaa ñëw ba sa kër seet si la incha allah waaw dinaa ñëw ba sa kër seet si la incha allah ndax ñoom ñooñu li fi nekk woon ci bare bari dama am sama benn xarit mu wax seen ji Mbàkke mu ne ma Sëñ Touba li ñu yoroon yóbbu ci dara ci nekk da koo joxe jox kii faf ki jox kii waaw noonu de la def moom bismillah allahumma rabbana taqabbal amiin yaa rabbal aalamiin amiin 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 yaa rabbal jërëjëf waxee mu ne lu mbokk Sëñ Abdou Khadre gis ngeen am na ci mbégte lool